di nuyu ci batu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala maulana Muhammad sayyidi khalifatullah fil ardh wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kon gannaaw kaddu yoyu ñu ngi nuyu ñep ci baatu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Di ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala liñu fi taxa dajje tamuy jaam yalla gu mag gogu di julli juma yalla nako suñu borom nangul bunu ko nangulé it mu nangul ko bepp julit bo xamantene bi rek julinako mu defal ñuko yiwu bari bi jaay sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ñu ndokel julit ñep rek ci wër wu tedd wu mag wi ñu ne ñu diko wax shahru ramadan muy wër koor kon nga gis ne mu ne kon nga gis ne ci bir wéri dañu ëppanté doolé ni ci bir bësi ni ñu ëppanté doolé mu ngi melni rek aljuma ni mu ëppé doolé yenen bësi dul aljuma noné la wéru koor ëppé doolé yenen wéer yi mu andal yépp yépp mo taxone yonente bi sallallahu alaihi wasallam wax ni rajab shahrullah wa shahban sahri wa ramadan shahru ummati mu daldi wax rek ni rajab mom weru sunu borom la shahban nak moy weru yonente bi sallallahu alaihi wasallam mu daldi ci tek ni ramadan mom shahru ummati mom moy weru xetam bi wer la wo xamantene bi nak def ci aw yiw magge na ci lol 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 waye def ci bakar dana sa magge lol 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 kon wer la wo xamantene bi weru promotion la bo xamantene bi len julit bi warna se gor gorlu ba fot ci ay bakaram ba muset ñu wax ne wéru koor da fay lak bakari ni nga xamantene bi sawara nonu lay lakke mat ba mu mujju nek dom wéru koor it bu ñëwé da fay sétal dom adama bi ba mu sét wécc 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 ci bakar mu ne batu ramadan nak mom wala batu as-sawm moy lo xamantene bi bayyi nga ko lepp lo xamantene bi bayyi nga ko rek mune lolu as-sawm lañ koy tuddé mune nax bu ñëkkoon nit ki daan na bayyi ay wax rek tej gemmeñam ta du wax ta jublu ci wor juddu ci tamit jublu ci tamit ak jaamu yalla mune ni islam jangale koor nak moy li tambalé fajar fajar fenk babi jant bi di so mune aji wor ji bayyi ci lek ak nan ak sey ta jublu ci jegeñ suñu borom subhanahu wa ta'ala ta xamne yalla mom moko ko sante mu bayyi lepp lo xamantene bi man na yakh koor gi li ka dalé ci jant bi fenk wala bok fajar gi fenk ba jant bi di so ta yalla rek tax nak ak yene yene manam jegeñ ci suñu borom jefe ndigalam lolou dal moy koor mune farata la nak naxte alquran indi nako ne ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun mom la suñu borom wax ni e yen ñi gem
sunu borom faratal nasiyen kor namuka faratalé won siñi len jitu won ngir kor gogou kat bu ngeen ci jëlé bu ngeen ci joggé ngeen jëlé ci ak ragal yalla kon jaamu yalla bu ne rek li ci ëpp solo moy la'allakum tattakhun gi nga xamantene bi dinañ ko ci jëlé mu ne kor gogou nak ki mu ne farata ci mom moy ki nga xamantene bi dafa kalafé manam ki nga xamantene majeur na mu ne kon sip nañu xalé bo xamantene bi xalé bu tuti la ñu diko wor lo muy wor xana lu dul ne rek mom koram gogou kat dafa nek di jang kor rek waye nekul di wor wor gu metti go xamantene bi wer wi yeb da kay wor mu ne li tax ñuy bañ xalé bu ndaw ñu diko wor lo muy wor ñu ne nak te day neewal kantanam kantanu xelam ak kantanu yaramam motax koor mom ñu ne fofu wute na ci ak julli ñu ne nak te julli mom xalé bi bu amé juroom ñaari at rek ñu dal di koy diggal ay wajuram ne ko wax leen ko muy julli ñu diko diggal muy julli diko neexal ngir muy julli bu démé nak ba am fukki at ta julli wul ñu dal di koy forcer ngir mu julli buñ ko forcer mu bañ ñu dal di koy yar yar go xamantene bi day xamne kat julli mi du ay tiaxan dañ ko wara def par force mu ne ko xamne tamit dafa febar febar bo xamantene bi manuko bolé ko wor dina kon koku wor waruko bo febaré dal bañu set la ne yow sa febar bi man ta andak wor kon bu boba koor gi daf lay dal di wacc mu ne ko xamantene tamit da fay nampal wala bok mu eumb ta ragal na nampal ba muy nampal wala eumb ba mu eumb nonu du am soow bu mu nampale domam du ko meuna antan wala ragal na ki eumb la mu eumb ya xu ci kaw xif kon koku dañ koy dal di waccel koor gi waye nak bu fekkantene bi xol na ne mom man na bolé nampal ak koor wala man na bolé eumb gi ak koor bu boba mu wor da fay dal di gën mune ak ko xamantene bi tamit da fay tukki tukki bi soori bo xamantene bi mat na distance bo xamantene bi dal wañi warna si kon koor warul koku likoy war rek moy bu noppé rek mu fay waye bu fekkantene bi tamit neena dal man tukki bi may tukki sori na lol waye amna doley man ko wor bolé ka tukki gi kon dañ koy wax mu dal di wor bolé ka ax tukkem gogo mune ax ko xamantene bi tamit dafa magé magé go xamantene bi dal magem gi ak magetayam bi manuko bolé koor amul doole koor dara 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 koku tamit joxe muddu rek mom mo kay war waye koor gi wacc naka ki nga xamantene tamit wërul manam dafa am febaru xel koku tamit warul wor ak jigen di nga xamantene bi dafa gis ay reglam wala jigen di wasin di gis li nga xamantene mom moy gisin koku tamit warul wor mune faaw nak ñu gis wër wi gis gu wor wala bok wër wi ñu genn di baraxlu mat fan wëri fan mune bu boba nak mom jaratul ñuy seenu bu baraxlu maté fan wëri fan rek dañuy dal di wor sudu lolu dal dañ koy gis rek moy tax ñu mëna wor mune nak si ngiru Imam Malik mom faaw rek ñaari julit yu mandu ñom ñoy gis wër wi mëna wax ni gis nañu wër wi ñu dal di tambali wor ñaari julit ñu mandu waye ben julit kessé sax dafa wax ne kon bu gisé wër wi kon lolu kat du ko doy faaw ñaari julit yu mandu rek ñoo naan gis nañu wër bi tek nañ ko bëtt bu ko défé buñ ñu ko waxé ñu dal di wor wala bok fekk mbolo mo xamanteni bi kën kompulawul sa morom ñom ñoko gis wër wi motax suñu borom ne
faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu kep ko xamantene bi tewe na weru koor wi naka wor kep ko xamantene bi dal tewe na weru koor wi naka wor mom mo gën mom la yonent bi wax sallallahu alaihi wasallam ni sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi suñu borom wala bok yonent bi sallallahu alaihi wasallam dafa wax ni nanu wor su fekkentene bi gis nañ wer wi ñi nek ci biti tamit di ciow li ñi def andu lax teggin nanu ko wax mu nopi waaw nak tay yonente bi dafa waxon sax ni weru koor mom bu la ci nit di provoquer fekk sax mu ngi lay provoquer fekk mom mo la ton di la provoquer mune nang ko wax ne man kat dama wor waye ñun nak da nga top suñu diine ta bu nit ki xife bari ya na bu nit ki xife xol bi da koy jégué loko def lu mu ndaw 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 rek da fay dal di mer kon ñi di ciow nañ ko bayyi bala ñuy wax ne dañoo salik koor gi momit nañ ñu jappalé rek ñu wor mal bërepp bi mu nekkon nepp ñepp d'accord nañ ni fa wër yu mom dañ koy gis gis bu wër moy tax ñu mëna wor amna ak wuté nak go xamantene bi gu ci nekk si ñenn ñi ne fu wër yu feñ rek si adina dañuy wara doylo lolu rek ta wor wala ñenn ñi ne dedet amna ño xamantene fu ñu dégg ne wër yu feñ na rek ñom dañuy tambalé di wor amna ñeneen tamit ño xamantene dañ né dédét fi wër wi feñ ah ñi nga xamantene bi ño bok ak ñom waxtu wu ñuy seen wër diko gis fofu rek la koor gi war ci ñom wayé lu gëna sori loolu rek duñu saña wor manam ñi nga xamantene bi ay dëkk lañ yo xamantene bi ñom ño bok même heure bo xamantene bi buñ ko daan seen wër wi dañ kay gisondo ño bokk seen heure julle ak lepp kon fofu bu fa wër wi feñé rek ña jégeñ dëkk bobu yépp am nañ sañ sañu wor ñeena ñi loolu lañ wax ñu né wuté nak amna kon ci digënté ñaari wax yoyu ñu né wayé wuté gogou nak wuté gu yag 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 la du wuté bu bes bo xamantene bi dafa am ci diina ji mu né amna nak wuté go xamantene bi bobu mom bu bes la mo ñi nga xamantene dañ ne ñom fuñu gis wër wi rek wala bok bu makka woré rek ñu wor bu makka woré ñu daldi woré ñom dal dañu sukkandiku ci makka gisuk makka rek bu ko makka gisé ñu wor bu ko makka gisé ñu woré ñom dal ci makka lañu sukkandiku ñu ne loolu mom yagu la am mais wuté gu ñëkkon gi fi amon na bobu nak yag na fi lool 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 mune waye wer wi dal gisuk beut lañu ci wax waw fa wer wi dang kay senu ba texte se beut ne wer waangi ni ngay soga am fitune damay tambali di wor waye du ay sekondiku ci makka dafa wor rek ma wor tayitam julli juromi manam heure bokkuñu makka fi mune ni mom julli na aljumam bu yag te ñun fi mune julleguñ ni heure julli wuté tamit nonu la heure yu dogi wuté do saña nek ci réew mi di Sénégal rek né makko dokna xaaral ma dok kon it do saña nek tamit fi nan bu makko woré damay wor bu makko woré ma wori lolou tamit bokul ci li nga xamantene bi war nañ diko def comme ni heure ndogo yi wuté ak heure julli rek nonu tamit heure gisu wéri wuté waye communiqué bo xamantene bi dafa am ñuko bind rek tassaré ko ci réseaux sociaux yi né gis nañu wër wi bërepp sangam ak sangam té yow amo jumtukaay yo xamantene bi man nga vérifier nak source ba worna waye da nga nan dal né nañ wër wi feñ rek ñu dal di wor lolu kat sopu ñu kasi wor dang ko wara gis wala nga matal baraxlu fan wéri fan mom tax la mom la yonenté bi wax né izara aitu
Iza ra'aytumul hilal fasumu wa iza ra'aytumuhu fa'aftiru fa in ghumma 'alaykum fasumu 30 yawman. Dafa wone buñu gisee wer wi nanu wor buñu gisee la wax buñu ko gisee tamit ñu dalde wori bu fekkante ne bi nak sikki sak amna gisunu ko mune ñu wor fan wer fan nga gis ne kon yonente bi dafa ne gis waxul li xew legi moy technology nga dalde jël sa machine bo xamantene bi dang koy dak ci asaman ci mu daldi lay même bu wer wi feñu sax mu fexé ba gennal lako machine la yu am doole yo xamantene bi bo bëggoon gis sax planète mars amana mu indi lako lolou waxu ñu né gis gogula gisu bëtt lañu wax né faaw ñu daylo ko daldi mëna wo waye gisu machine mom l'islam da xanako faaw faaw rek ñu gis ko ak suñu bëtt kon ñu bayyi xel né netti façon wor tamit mom mo daldi am bari na ño xamantene bi dañuy wor te seen wor gi duñu ci am lu dul xif ak mar ñom dal dinañ wor ba dog jot ñu jël seen tandarma ni allahumma lakafumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu aghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu dal de dog suñu borom dello wat len seen koor gogu du len ka nangul ne len yeen kat seen koor gi yeen ci amé xif ak mar dong lolu la yonente bi wax ne rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi ila al-ju'i wal 'atash neena bari na ci doomu adam ño xamantene bi dañuy wor ba dog jot te sen koor bok kat amuñu ci lu dul xif ak mar mune nak ñetti façon koor mom mo am ñetti façon lañuy woré duma wax mune sawmul umum ah sawmul khusus ah sawmul khusus al khusus mune buñ dekk bi moy bi nga xamantene bi da ngay bayyi lek bayyi nan bayyi joté li fe li fajar xaré ba bi janta bi di sowé koku lol rek lay def tay bayyi ci sey joté gor ak jigen joté gor ak jigen nak buñ ko waxé ci ño xamantene bi daga nañ tanañ ala ma sama la wax matul wax nak ñi nga xamantene daganul sen digeunte ñuy lalante bay dal di sey ñoñu tamit nanu moytu lu ni def ba si wor sax andax sab cioro ngeen di doxantu lolu musiba mu ne man na la sey fek naxte bu ngeen waxtane banexu wala ngay xol xar kanamam yoy yeb banex bu su joge ci yow ba genn sa tubay da ngay dal di dox te lolu man nañ ko moytu da ngay gis wéru koor bi ño xamantene dañ ne dañuy genn rek di genn di doxantu suñu borom téré won naka sax marié ñuy lalanté asamalah nak ñi nga xamantene mom moy célibataire motax bu ñëkkoon koor gi daganul won fenn fenn bëccëga guddé ci yam ngay jaxaso ci goor ak jigen bi nga xamantene bi nak dem na ba nekkété gaay ñu koy def di neub yonenté bi su lo yonenté bi togué ci jakk ji di waraté jibril fekk ko fa neka suñu borom neena woyofal na mu neka lan la suñu borom woyofal mu neka lajal ci sa gaay ba xam nax bu guddé ñom ñepp dinañ sammu baña sey yonante bi sallallahu alaihi wasallam laaj mbolo ma ne len nax dafa am ci yeen ño xamantene bi bu guddé lañuy jaxaso seen soxna ta suñu borom téréñu ko am ku jekki yekki loxom ne yonante bi man kat dina ko def ñom yonente bi yaron na len xetu yar bo xamantene bi duñu fen sahaba yi ñom duñu massa fen yonente bi mo len yare won non motax koku ne ko man kat dina ko def bi mu yekete bo wax lolu am ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu dal yekki seen loxo ne ko yonente bi ñun ñi dañ koy defale mu ne len lutax ngeen diko def ta suñu borom dal dañ koy téré kenn ne ko ñun kat dañuy xamne ñox suñuy fana soxna yi ñoy fanan gudd gi yeb ñu jinn yu jégeñ lék lék suñu xel nekk ci rek ñu farse ak ñom ci njumte lolo taxoon ñukoy def motax jibril ñew ne yonente bi suñu borom neene bes niki tay bal na leen ko man nañu di jaxaso wax seen soxna ci bu guddi gi joté waye bu becc gi joté mom duñu ko sañ mom la wax ne ukhli lakum laylatu siyami rafasa ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna
mu daldi say tek nek ni alim Allah annakum kuntum tahtanun anfusakum fataba alaykum sunu borom dal fataba alaykum jegal na ñi nga xamantene bi ñom ño doon sey ak seeni soxna ci gudd dan koy neub yonente bi sunu borom jegal nil nak mune nak bi nga xamantene mom moy sawmul khusus mune moy nga fexé ba say nopp wor say beut wor salam min wor say loxo do ci def daralu aram say tanki do ci jego dem fu aram fu neexul yalla sa mbollem cieur yeb nga bayyi ci def bakkar lolou tamit ben degeere la ci koor bobu mom xawna yomba muna ñettel bi nak mom mo xawa jafé muy sawmul khususil khusus muna lolou nak mom da ngay wor lo sa xol mo gëna jafé tuti mom sa xol du xelat do yek do xelat sa dom morom dom adama do def daray daray bakar bo xamantene bi rek dang koy def ludul ne rek da ngay top yalla akhu benentam li ngay xelat yep yalla lay doon li ngay wax lepp yalla lay doon kon bobu mo gëna jafé waye ay degeere la ci koor gi yonente bi wax ne man nasiya wa huwa saimun fa akala aw yasrib falyutimma sawmuhu fa innama at'amahu Allah wa saqahu yonente bi neena ni nekké ci beccu wéru koor wi ni rek ku su juumon tay ji lek wala nga nan mune na yeggali koram nga ta xamne suñu borom mom moko wërsegal lamu lek nonu wala bok budé nan la lamu nan non suñu borom mom moko wërsegal lolu dara du ko ci war mu daldi wax ne sallallahu alaihi wasallam tasakharu fa inna fi sahuri barakatun neena nak de len xëdd de len yew di xëdd mune naxte nek na ci bir xëdd gogou barakatun barke donte ne da ngay yew sax nan ndox lek ben tandarma yonente bi neena de len ko def naxte nek na ci lolou kat barke gu mag tayal nak moy japp ñen ni ax baña jox moy tax duñ xëdd waye nanuy xëdd naxte xëdd kat amna njariñ lol ci koor mota sunu borom wax ci hadithu qudsi ne kullu amali ibnu adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi sunu borom ne bepp jeuf doomu adam rek ñel na ka ko jeuf ba mu dess nak koor ñu naka lutax lolu mu ne fa innahu li koor kat mom man maka momal sama bop wa ana ajzi bihi manit makoy fayal sama bop duma bayyi ken mu dima ko fayal mu ngi melni rek ngay set kilifa gu mag bu bolé la ak secrétaire am du yam ak ko gisante kilifa gu mag jojo bu la ngebele tamit jox la yobbal dina wutek man mi ma ngebel la jox la yobbal bu fekkonté ne bi yalla yalla na ci am ak loxo loxo bu yalla ku mu ngebel xam ngeen ne dina wutek benen ngeb bu mu meuna doon lolu motax mu ne koor mom mokay fayal bopam yalla nuko yalla nangul bi jay sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru dawahum alhamdulillahi rabbil alamin wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaikum wa rahmatullah بسم الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله
حي على الصلاة. الأقدار وساب الأخيار وما تقلب الليل ونهار ولا تبيهم لهم بأسن في صوم إفطار وعلينا وما وفيهم برحمتك يا أسيس يا غفار أولئك لسي نتقبل عنهم أحسن ما عملوا وتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الشرق الذين كانوا يهادون صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Ibadallah fadlatu sawm ma'rufatun wa jazahu alim asimun wa sawabu jasilun wal ihsana bi asri amsalha ila sawm fa innahu lillahi malikul jalil yataqabbaluhum min sa'imi wa yusibuhu alaihim wallahu yundu usmahab wa ma rabbuka bisalamin wala baqilin yaqul insanu ata'amuhu wa sarabuhu lillahi fa yut'imu min samaratil janna ويسقي من سلسبيل ويمنه نفسه من سأوتها ويكف نفسه من الخائل والقيل ويسج ويسوجهم ربه من العور وكتبهم في مقعد صدق ولسنا إنه كثير ولسنا تعلمونه قليل واللخف فمن الشائم أطيب عند الله من ريء المسك والله جميل ويحب الجمال وفي الجنة باب يقال له الريان لا يدخل منهم إلا سائمون والله تعالى يقول إن المتقين في سلسلة وعيون وفاكي أما يستعون كل واسربوا آنئا بما كنتم تعملون وبصومه تسق النفوس فتسيء الأجسام ساء السائمين والإنس وسط بين الملائكة المقربين والبائمات التي يطعمونها لأمله عليها ولا تمسي ولتم تسميني وعلى قدر عبادتي يكون تقف بروحانيتي لهم لا أما له بعد ذلك إلى رضاه رضا الله ومرفقة نبينا وصديقنا والشهداء وصالحين وكلها كلما أعطنا ببطنه وفرجه وأتبه نفسه أواها تأكمت في سياتين وصار بائما لا يسله إلى الطعام للأكلين ومتاعا للمتقوين واخترت لنفسي يا ابن آدم أي حالة أي آلتين سئت في إما لآسي دنيا فانية ومتاعها وإما عصامه جساء يوم دين ما عندكم ينفد وما عند الله باقي ولن يشان لسنا صبروا أجرهم بإحسن ما كانوا يحملون أي صابرين أو عند الله أحسن دار أجرا من الذين يدعون طعامه وشرابه تراءة نار في البلد الحر وسمان الأرض وليست لأحد عليه دون الله مسؤولية ولا رقبة ولسائمين فرعتان يفرحهما إساف ترى وإذا لقي الله هو عفوه فهو إسابه ودعوته أيها السائمون مقبولة ومستجابة فعليكم الدعاء وعلى الله الإجابة من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر ومن خام ليله ابتغاء مرضة الله وتحرده لرحمته فاس بخير أسامي ومرضة ربي وربه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان الى رمضان مكفرات ما بينهن اذا اجتنبت كبائر وقال ايضا اذا جاء رمضان فتحت ابواب الجنه واغلقت ابواب النار وسفدت الشياطين وقال ايضا ساكروا لا في رمضان مغفورا له وسائل في لا يقيب وقال ايضا لو يهلم عباد ما في رمضان لتمنى امتي ان تكون سهر كلها رمضان وفي رمضان ليلة القدر التي هي خير من أهل سهر تنسل الملائكة والروح فيها بإجابة كل أمر وسلبه ومن خام وسأل الله فيها شيئا خفر الله وسجاب دعوته وفر إلى وفر وخرب إليه وفاس بالصديق
به يقول يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صلى الله عليه وسلم اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار ترياح الأخيار مفتاح باب يسر سيدنا محمد المختار وآل الأطهار وأصحاب الأخيار عدد نعمة الله وفضله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا من لدنك رحمة وأيدنا من أمرنا رشدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.